xew-xew bu rëy bu ñaaw bu métti bii dal la lislaam jóge France loolu itam ñu xam ne noo ko ànd ñu ci noo bokk métti bi noo bokk naqar bi noo bokk yitte yi loolu démb rek daa joxe ndigal ci ñi nga xam ne aw du reex ñi nga xam ne moom lañ dénk yoo xam kon digal ne nañu bind naqarlu waaw kon ginnaaw dem ma joxe ndigal dem ne dem nañu naqarlu ci yoonu ci turu yoon yi loolu kon bu daje naag noonu mu xalaat pour ñu am benn suufaan xam bokk liggéey boobu bokk ñu te jooju رفعنا إلى الماء الذي قد مالوسنا yéen mbokki taalibe yi abonné leen gaaw ngir ngeen di mën a jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci Al Saliha TV da ngay bës fii ñu bind s'abonné boo noppee nga teg ci kolos bi. Al Saliha TV, une chaîne religieuse et culturelle au cœur du mouridisme.